wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada muhammad xayru xalqillahi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk yi ñu fas yéene continuer si liggéey bi nga xam ne commencé woon nañ ko ak yéen muy lire arabe si kàddu wolof. tey nag ñu jima def loo xamante ne liggéey bi day xaw professionnel tuuti, muy téere bi nga xam ne mu ngeen di jàkkaarloo nii muy muallimul xiraa. amul leçon yi dee ko bind moom moo gën, ñi mu jaral nag moo tax may wax. léegi ñoo ngi si woon al xuruful maftuxa, xaraf yi xam ne dañ leen di maas fatxa comme ay ba xa sa yooyu si lañ nekkoon. léegi ñu koon ne si incha allah. avant loolu ñu leen di ñaan ngeen di seetlu di bàyyi xel bu baax a baax. arab xaraf yi dafa am noo xam ne noonu lañ koy bindee su nekkee si commencement baat bi ak si digg bi ak si fin bi si mujjantal bi. sa ra da sarada sa ra qa saraqa sha ra ha sharaha sha ra a sharaa so da qa sadaqa so da ma sodama do ra ba doraba do ra a doraa to ra qa toraqa to ra da torada to ra ha toraha to ra a tora a. ni ñu bindee xaraf yi dina ko xool bu baax ngeen xàmme ko. yàgg nañ leen wax bu ko ñoo jàng gumba, dañoo bëgg loo leen jàng ngeen koy xàmme. léegi ñu liir ko benn yoon. lii tamit il faut ngeen koy jima tàmm parce que mooy tax ngeen ay si liir bu baax a baax. sarada saraqa saraxa saraa sadaqa sodama doraba doraa toraqa torada toraha toraa. léegi mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey. léegi nag li ñuy sàkku si yéen mooy ngeen respecté ko, wut téere muallim xiraa wala ngeen koy bind, ndax ñun liggéey bi ñuy def ni mu bañ a dem si neen.